président de la République son excellence Macky Sall ginnaaw bi mu fi ñëwalee boppam ci ubbiteeg daaka bi àndoon ci ak ñun ak gouvernement bi membre yu bari mu yabalaat ñu ni nañu ñëw teewaat ak yéen ci cérémonie officielle bi ngir jox leen ziyaaram jox leen nuyoom waaye di feddali kóllëre gi nga xamante ni moo dox digganteem ak waa kër gi te ku ne xam na ni kóllëre googu kóllëre gu yàgg la te tàmbali na boobu nekkagul président de la République yor na ay ndombo tànk ñëw nekk ci daaka bi génn na ci gouvernement yoratul woon ndombo tànk ci jamono yooyu ñëw fekkee daaka bi teew fii ànd ak yéen lii nga xamante ni Sénégal Afrique ak àdduna yépp amal nañ leen ci njukkal waaye moo tax lim ñu njëkk a sant bu ñu ñëwee mooy ñu santale yàlla Thierno ginnaaw bi mu santee yàlla moom ci boppam santaaleel waa réew mi yépp yàlla ci lu rëy lii nga xamante ni ñi ngi koy amal fii ci daaka bi moo tax mu ni ñu bu ñu ñëwee nañu baamu ñetti yoon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin te alhamdulillahi rabbil alamin jooju nag dégg ko dina yomb ndaxte daaka Thierno Mohamed Saïd mi nga xamante ni moo ko sas yàlla nañu ko yàlla fayal lim ci jublu woon mooy dajale ay nit ñuy wéetal suñu borom di tudd turu yàlla ak di dundal ruu gi nga xamante ni moom la yàlla def ci doomu aadama ku ne xam na ni doomu aadama dafa bëri ay dimension am na dimension terrestre ñu bind ko ci ban ak ci suuf waaye mu am dimension céleste muy ruu gi ni yaram wi soxlawee nuñ koy dundalee noonu la ruu soxla ñu koy dundalee ku ne xam na ni ñam dañ koy def ci yaram ngir mu dundal ko waaye turu yàlla ak wéetal yàlla mooy dundal ruu kon ñu sant yàlla bi ñu Thierno Mohamed Saïd indilee cadeau bu rëy bii nga xamante ni mooy daaka ba at bu jot ñu fi dajale di tudd yàlla di wéetal yàlla ak di jéggulu yàlla ci lépp loo xamante ni doon na ay rëcc-rëcc ci ñun loolu nag dafay wane ndono lu rëy li nga xamante ni suñu mag ju baax yi bàyyil nañ ñu ko te ginnaaw Thierno Mohamed Saïd ñu ngi sant bu baax Thierno Cheikh Ahmed Tidiane ndax ginnaaw bi mu ko wuutoo ak léegi gis nañ taxawu bu rafet bi nga xamante ni taxawu na ko daaka mboolem nit ñi di bawoo fu ne li ma ci mën a joxe ci misaal mooy suñu naataango bi jóge ba Gambie muy le ministre de la culture et du tourisme suñu doomu ndey suñu mbokku taalibe Thierno Ahmad Ba ñëw teewee ko nit ñi dinañ bawoo fu nekk ci Sénégal waaye tamit dinañ bawoo fu nekk jóge ci Afrique waaye jóge ci bitim réew ngir dajaloo fi di fi wasifa di fi jaamu yàlla di fi zikkar ak di fi toroxlu ci kanamu suñu borom kon loolu ni ma ko waxee woon léegi jar na sant yàlla président nag ñaareelu yóbbante ak yónni bi nga xamante ni jox nañu ko mi ngi ñaan Thierno mu ñaanal réew mi ndaxte ñaan mooy gàllaaju jullit te ñaan googu dara jiituwu ci jàmm ndax yàlla mooy ki nga xamante ni moo gën a bëgg jàmm ñëpp ba pare may ñu yàlla nañu ko defal may ñu ko ñu sax ci diggante doomu aadama yi léeg-léeg dina am ak réeroo waaye ku nekk ci doomu aadama am nga àq bu dox sa digganteeg sa borom am nga àq bu dox sa digganteeg sa morom loolu moo taxoon ñu ngi fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni ab jullit bu ne araam na ci moom lépp jullit muy deretam muy alalam muy deram waaye gis nañ ni àdduna dox na ba yegg ci loo xamante ni lu wesaaroo ci àdduna muy réseaux sociaux yi mu waroon gën a mën a booleel nit yi mu waroon gën a mën a wesaare xam-xam mu waroon gën a yombal xam-xam ay nit di ci jaar nekk ci seen deru moroomu jullit di ci wax loo xamante ni rafetul di ko yàq loolu nag du loo xamante ni moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam santoon ba tax na àq ak yelleefu jullit bu ne ak doomu aadama bu ne
mi ngi yem fi àq ak yelleefu moroomam tàmbalee ba tax na loolu ku ne war na koo bàyyi xel waaye topp jàpp sa moroomu deru jullit di ci wax ak di ci sëgg ci loo xamante ni dara leeru la ci wala léeg-léeg sax nga créer wala nga fabriquer loolu dara jaru ko ci ab jullit kon yàlla nañ ci yàlla musal te delloo si suñu xel delloo si suñu xol ba lu ñuy waxati mu wóor ñu te fuñ ko mën a waxatee ñu mën koo waat buñ ko waxee ci biir wala ci biti mu doon lu ñu mën a waat nit buy wax day wax lu ko leer loolu nag ay fàttali la yoo xamante ni bu ñu dajee xeetu ndaje yu mel nii dina baax ñu demaat ci tuuti ngir soññante ci tàmbalee ko ci suñu bopp. am na ci leneen loo xamante ni dafa jëm ci wàllu taxawaayu président de la république son excellence Macky Sall ci réew mi li ci jiitu ku ne xam na gëdd ak li nga xamante ni jox na ko ci solo ci taxawaayam ci wetu kilifa diine yi loolu moo tax fépp foo dem ci cité religieuse yi muy këri diine yi gis nañ taxaw bi mu taxaw seen wet ngir jàppale leen ci seen jaamu yàlla looloo tax mu indi programme de modernisation des cités religieuses bu weesoo ci wàllu diine bi tamit ci wàllu ndox wàllu courant wàllu jàng wàllu faj domaine boo jël li ci son excellence monsieur le président de la république Macky Sall def boo ko bañee gis bul génn sa kër bul jàpp yoon ndax foo génn di nga ko gis foo jaar ci yoon di nga ko gis di nga jaar ci tali bu mu defar di nga dugg ci hôpital bu mu tabax di nga dugg ci école bu mu jàng wala sa doom boo xamante ni moom moo ko defar di nga ci dugg jàng wala sa doom dugg fa jàng kon kañ damay barkeelu donte yooyoo wuñ ko ci wax ji Thierno Ahmed Tidiane waxoon ci njëlbeen gi bi ñuy tàmbali daaka bi waxoon na fàttali te loolu ku ne mën na cee teg bëtam ni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall ci lu kenn dul werante ñi fi jiitu woon liggéey nañ te am nañ jaajëf te mën nañ leen a gërëm waaye boo leen boolee ñoom ñett ñi jiitu woon président yëpp liñ fi liggéeyoon tey boo jëlee li président liggéey weesu na ko loolu nag pas-pasam ak ndimbalu yàlla ak lu ko yàlla wërsëgalee moo ko may kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di wax ni loolu moo doon kaddu yi di wax ni li jëm ci wàllu réew mi ñu leeral ni suñu taxawaay mooy fexe ba ku nekk sa àq ak sa yelleef ñu aaral la ko waaye am na loo xamante ni tamit responsabilité état la fexe ba ku nekk boo bëggee doxi sa soxla nga dem doxi ko boo bëggee liggéey nga liggéeyi ko nit am na droit wax lu ko naqari nit am na droit manifester am na droit exercer liberté yi nga xamante ni constitution da ko may waaye dañ ko encadrer ni ma ko waxee woon sama njëlbeen wax exercer sa droit permettre la nga tooñ jàmbur ba moom du permettre mu exercer droit am ki war a xëy liggéey wala ki war a xëy dem hôpital wala ki war a xëy dem marché yow sa droit warul tax moom droit am kenn bañ koo mën a exercer loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa koo wax ci gàttal ci li ma président de la république son excellence Macky Sall ak délégation bi ma àndal yónnee woon di ñaan ngeen ñaanal réew mi Thierno mu am jàmm am sutura am tawféex ba ni ko suñu maam ju baax di maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee yàlla tappe xol yi wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin.